tam ñu doré ko ak ñi ngank club yi di ay speaking ak gédja way fc ñom nak xey jano ko tasketu xibaari ñaawlu bu baaxa baax li nga xamantene mom mo xew kéro ci stade amadou bari ba xalé bi di ibrahima ñing muju ci ñak bakkanam pap ndéri fall mom mo ñu fa téwolon pap ndéri mang lay nuyu Fatima Ba mangi lay fay pap ndéri mu melni ñom dañu japp né responsabilité bi danaka ñepp ci am nañ ci wal waaw fatima ñing ko waxé non la amé ñaari club yi di jigéjo ay football club ak ice skating amal nañu ben tok jakkalo tasko xibaari muy conférence de presse conjointe ñaari club yi nak comme ni ko waxé légui rek metti lañu lool li nga xam moko am ba am ku ci ñak bakanam di ibrahima ñing nek supporter gédjoway football club ay adam tollu won ci ñaar fukki at ak ñent ñom nak ñaari club yi li nga wax légui non lañ ko waxé ñeena ñu responsabilité partagée la manam mbir mi du ñom rek kon motax ñom nenañ sax ragaluñ sax sanction ñu tek ko seen kaw nenañ xalaatuñ ben yoon sanction nak nenañ mbir mi seen loxo mi ngi ci loxo police mi ngi ci waye loxo ligue sénégalaise de football professionnel mi ngi ci biñu len laaje wax lu tax ñu wax leni mel nenañ téna bi fu tuné da ngay for ay xéer nena nak lolu dina tax nak accessibilité am ci xéer yi ba nga xamanteni xalé bu ñu méré rek dañu gis xéer li ñu sanandé motax dal ñom waxé non tek ñom nek maître lu nañu li nga xamanteni dal moy ñeeku kar ak nenañ fekk rek match bi la fa ñewon ci ay takkéer mutul fukku nenañ nak ci match bo am der bi la ci digënté gëjë way football club ak ASP gi nga am ñaari club la ñam ginnaw ci walum supporter ñukoy défé seen bir fief kon nak waru nañ indi karang bu mu sëkk bo xamanteni dal bu ñu ni mel su amé wala suñ ko xalaatu won sax waye suñu fekké dal amna ñu mëna jël ay moto way xam dañ koy safara lool dal mom la ñom yëkëti won ñaari président yi di ki moy Jamil Faye bu gëjë way football club ak ki nga xamanteni dal moy Modou Fall bu AS Piki ñam nak nenañ nopi nañu ngir képp ko xamanteni fa loxo mi ci biir manam fotif nga rek paré nañ pour djébal la police wala djébal ko xamanteni dal mo wara tek dan ci sa kaw té ñoo fa nopi nañ ngir def dan amna yeneen mesure yo xamne jël nañ ko Fatima ñu ci melne niki aljuma bi dañu amal ben match bo xamni digënté ñaari club yi lay doon té nañ lepp lu fa joggé ci ay copar dañ ko dem jël lo ñaari njabot gi nga xamanteni mo ñak bakanam nenañ ñaari club aussi jëlat nañu décision bo xamanteni commune mais sen numéro 24 kenn dootu ko sol sen équipe ngir delo ñukkal ki nga xamanteni mo genn adina ndax mu ngi am ñak fan ñak ak juroom ñen comme ni mako waxé légui té nopi nañ aussi ñom ñaari club yi pour jël yeneen moto ci walum karangé li ñu woy ay stade ci ay tuba bi ak yene mel nenañ dañ ko def ñom ci sen ñaari club légui dañu wut ay jeune yo xam dañ leen di encadrer def leen formation ñu def walum karangé bu ma ci amaté ba nga xamanteni dal bu tak der yi doyul ñom sen ndaw yoy dañu mëna fexé ba ñak karangé gogolé peut-être du jur yeen yeen mekkidi njabotu ko ñi nga xam ñoo faatu ñoo yëkëti nañ ay kaddu gënaaw lolu ñoo met rafet lu geste ñam ñi ngi koy def waye tamit wax ci lo xamanteni dal wo ndaw yi ci moytu violence wax nenañ dal li ni mel du jëmele rew kanam du jëmele ben mbir kanam ndax te dal violence mom su delowul ginaaw nit wala la nga xamne sa nga dugg rek du la jëmele kanam Fatima loolu lañ fi mënon japp ci ay li nga xamne dal mo fi gënul feut ci conférence de presse conjointe bi nga xamne dal ice picking ak gëjjo football club do nañ ko am xamna ci ñeen detaay xibaar dinañ ci dikkat ak li nga xamne dal moy compte rendu bu gëna yaa pap ndéri fall ñukoy jaa